asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ni suñu mbokk sëñ Mouhamadou Lamine Sall yëkkati na ko démb wala bërki démb doon ko joxe ay leeral ci daje gi nga xam ni moom la daje woon ak Assane Touré. Muy wax ne bi mu ci jógee wala lu jiitu mu ciy dem am na ñu ko doon yedd ci teew ga foofa. Mu wax ne ñooñu nga xam ne ñoo ko doon yedd ci teew ga foofa ñooñu moom mere na leen wala bokk li ñu koy def daal gënalu ko. Ndax Assane Touré bonul, Assane Touré jullit la, Assane Touré nangam nangam yooyu yëpp nit ñi xam nañ ko. Nattukaay yi nga jël pour layil loolu yooyu nattukaay du mbir mi. ñi laan la bul dem di wax ak Assane Touré ñooñu ñooy say mbokk, ñooy say taalibe, say xarit, say am di jàmm, say dëkkandoo, ak xëy na sax ñoo xam ne xamoo leen. noonu nga ko waxee ci vidéo bi am na ci ku la woo koo xam ne xamu la, waaye cofeel gu mu am ci yow ak fonkeel gu mu am ci yow ak naw gum la naw moo tax mu woo la. Man nag su ma doon yow ñooñu dama leen di jàpp ak fukki loxoog juróom-ñett, ndax ñooñu ñooy dëggi xarit. Xarit mooy ki nga xam ni kii dalay fekk ci ay situation di xalaat di la wax la mu xalaat. mooy du nekk magum xamoon naa ko waaye magum waxoon naa ko lay doon. ñoom yàlla daf la booleeg ñoom ñenn ñi ni yaa leen doy ci seen diine, ñenn ñi ni seen xarit nga, ñenn ñi nag faf di say mbokk. kenn ku ci ne nag ni mu amee ni nga amee droit ci moom mën koo sant, mën koo jaarale yoon, noonu la amee droit ci yow. ki yàlla yónni ci ñun kenn ëpp ko daraja te teewul suñu borom joxar bi ko baaraam ne ko wa shawirhum fil amri. booy def dara bala nga koo def na nga ci diisoo ak saxaaba yooyu, ndax ginnaaw ba nga nekkee ab yonent nekk nag doomu aadama da ngeen di dundub nawlonte. loolu kon moo war a doon sa digganteeg ñooñu. te ñi nga xam ne ñoo la ci woo di la ko wax ñàkkul am na ci ñoo xam ne sax ndeysaan seen kersa àgg na ba ci duñ la wax dara waaye dañ koy naqarlu rek. kon ñooñu war nga leen a téye bu baax a baax te fonk leen, bañ leen a yemaleeg dara, ndax ñu mel noonu ku leen am te li leen déglu mën naa am doo gaaw a tàbbi ci looy réccu, parce que loolu mooy ànd bu rafet. arab dafa wax ne shawir siwaaka iza nabatka naibatun yawman wa in kunta min ahlil mashwarati fal aynu talqaa kifaaxam ma naa wa danaa wala tara nafsaha illa bi miraati. arab nee na boo demee ba toll ci ay diggante na nga dem diisoog keneen ku dul yow. donte nag yow kuy laaj xel mu rafet xelam ci yow lay dem. yow saa yoo tollee ci diggante na ngay déglu keneen ku dul yow. demal nga déglu ko. ñu ne ko lu tax mu ne ndaxte bët moom loo ko indil lu sori ak lu jege, lu weex ak lu ñuul, lu rëy ak lu ndaw, bët mën na ko gis. waaye bët li muy mën a gis mënta gis lu dul boppam, lu dul dafa xool ci seetu. nee na seetu la bët mën a xool pour gis boppam. kon seetu yi ci yow mooy ñi nga xam ne tey say mbokk lañ, say xarit lañ, say am di jàmm lañ, nga xam ni ñooñu suñuy wax da nga leen di déglu te bañ leen a dégloo benn nopp, nga leen dégloo ñaari nopp. bu ñu waxee ba noppi nga ëmb loola ñu la wax, dugg sa biir néeg wéet ak sa njegenaay seet ñoom lu leen ci nekkal ñoom. loolu moo war a doon mbir mi. dana tax donte nag xam-xam mën naa bari, waaye xel moom loo bari le bari xam-xam soxla ku la yokkum xel. kon coow li muy bari mooy li nga wax ne Assane Touré respecté na la, ndax won na la ko avant émission bi ak après émission bi. du woon foofu la waroon a wone respect ci biir débat bi,
bi nga jàkkaarloog moom àddina yépp di leen xool foofu la waroon a wan respect nit ñi gëm ko waaye ci biir débat bi moom respect bi moom amul woon. ñi lay wax naan la doomu Sëriñ Abbas nga ak nangam ak nangam loolu nga leen tontu mooy tontu la. mbir mi du mbirum jureel du mbirum kuy sa maam ak kuy sa baay mbir mi jëmmi doomu aadama la. nit ak ku la mën a jur mën ngaa mel nu ne mën ngaa baax ba romb ki la jur nag faf waaye mën ngaa bonit ba kenn du gëm ne kii la jur. loolu ku ko weddi xool ci nooxin alayhi salaam ak doomam ja ak yeneen yu histoire nettali yoo xam ni bàyyi doon fa doomam waaye doom nuruwu fa baayam. kon loolu ñiy wax loolu du mbir mi yow sa jëmmi bopp la du jëmmi Sëriñ Abbas du jëmmi Louga ak leneen ak leneen du jëmmi sa jëmmi bopp la. nga am njaboot goo xam ne gi dañu aju ci yow ñii di say soxna ñii di say doom ñii di say soppe ñii di say taalibe yoo xam ne yi bu ñu sañoon du ñu dégg kàddu gu jóge ci fenn di dal ci sa kaw muy ñagg-ñagg ci seenub xol. kon loolu la ñu war a wax ji mooy boroom xam-xam wax dëgg yàlla nit su ak maandoom mi ngi nekk ci tàmbalee nangul nit la mu doon. ku werante ne amoo xam-xam loola dafay ku iñaan wala ku soxor wala ku bëggut a dégg. waaye lu wérte wóor mooy bërëb la fa ñuul mooy ñag de réew mii buñ doon lim boroom xam-xam yi kenn du la ci génnee. ndax nag nangu ngaa jàng nangu ngaa gëstu te sa baay farlu woon la ci am fu mu la jaarale foo xam ni fii ku fa jaar loo gàtt-gàtt xam-xam mën a tontu ay masala nag wax dëgg yàlla Sall ñu ngi la koy delloo njukkal ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. débat mënul nekk ci diggante boroom xam-xam nag ak jaahil mënul nekk ci diggante boroom xam-xam ak jaahil. boroom xam-xam jaahil dafay ñëw ci boroom kanamu boroom xam-xam di sàkkoo xam amuk oyof humble humilité nangoo dégloo di tekkeeral ñu koy duyal ay ndabam. loolu moo waroon a nekk. moom warutoon a wax ay masala ñu koy corriger muy tëb di dal ci kaw nit ñi ndax moom yar bi dafa des ci waxam façon waxam ak waxinam. ku ko xam-xam ni defar gi ñu war a defar nit jagal ko lu ci bare am na lu mu rate ci train boo xam ne bii moo ko waroon a yóbbaale ci wàllu jikkoo. loolu nag du aw xaste de xam nit moo tax may wax. bu dee njàng nag moom wax dëgg yàlla su fekkoon ne dañu koy boole ci classe ibtidaaiya mooy école primaire yii école Manarul Huda mi ngi ci tollu première wala deuxième wala troisième année àggu fa parce que ku mënta xàmmee diggante faa'il ak maf'ul bihi mubtada xabar jaar ak majruur yooyu yëpp Assane Touré xamu ci dara. li may wax alquran ji muy jàng isa balax na dégg nga muballixiina ak yooyu di kenn xamul lu mu doon du arab. Assane xàmmeewul mubtada xabar xàmmeewul faa'il maf'ul bihi kooku kon bu ci da doon liir. Assane dafa yoru téere kayit di liir xanaa boo fekkee ne mémoriser wu ko d'accord nañu wattu jafe yombul ñëpp waaye boo yoree kayit di liir nga liir lu normal. mais Assane li mu doon liir dara baaxu ci maanaam Assane liirul lu nit xam. gune yi nekk ci sama daara ji wallahi duñu def faute yi Assane def. kon Assane moomu toog ak moom yow mi Mouhamadou Lamine Sall ngay wax ak moom muy tontu di tëb di dal sa kaw di la attaqué naan la ku mos jëw xam ni nu mu koy ku mos jàkkaarloo xam ni jëw neex na mu mel na danga ko doon jëwuloo ko danga wax ak moom ci lu mu doon wax loo xam ne ay yàq rek la ci diine ji ñuy wax. duma sori ci tomb bi nga xam ni moo ci gën a siiw. góor wàcc na soxnaam génnee na ci gémmiñam baatu fase naa la. bu xasee génnee baatu fase naa la moom góor gi bu faylee ak bu fayliwul ak bu fekkee ne bàyyi na ko ba yedda ba jeex mu takkaat ko lu ci mën a xew am na benn fase. Assane li mu bëgg a saxal mooy boo ko faylee te fase bi te idda bi jeexul fase amul. kon kay góor mënoon na saa yu ne mu naan fase naa la nangu naa fase naa la fayli naa fase. xanaa loolu xelu nit dong doy na ci. kon góor mën na fase jigéen téeméeri yoon kon balay iddaam di jeex nga fayliwaat ko ci wax wala ci jëf. Assane yooyu masala dégguloo ko mënoo koo déggit parce que nag ku ferul ijji
mënuta lire comprendre benn jumla xam lu cay faa'il lu cay maf'ul bihi xam lu cay mubtada xabar luy jaar ak majruur xam luy mansuub mudaare mansuub wala maadi mais kon da ngay noppal sa bopp te xam ne domaine bi nga dugg moom du sa domaine. am pexe nag daa amul parce que réew mi moom ku jóg ci façon yooyu ngay yaakaare ne ci ngay mën a yokkoo. Lamine Sall Mouhamadou Lamine li nga xam ne moom la nit ñi di bañ doon bañ mooy la gaynde doon bañal boppam ba ko bukki dikkee ne ko damaa bëgg tey nag ñu bëre moom mu ne ko duma sa moroom mu ne ko doo sa moroom ak duma sa moroom li koy dëggal daal mooy kaay ñu jàkkaarloo ak lu ci mën a xew nit ñi daañu xam kuy moroomu moroom ma. bukki gaynde ne ko bëréew ma mu ne ko bëréew ma ak yow bukki ne ko kon ragal nga damay wër dëkk bi yépp ne leen yow bukki dëkk naa la bañ nga mu ne ko wëral àddina nga ne leen bukki daf maa ragal ndax dëkk naa ko mu bañ koo ko wax ku nekk dana xam la cay dëgg ak lu ca dul dëgg te doonte jotuñoo bëre waaye bu ma sàgganoon tey jii ba bëreeg yow benn xureeku bu ma ko ca jëlee rek muy gàcce ci man loolaay gàcce gi nekkul ci ñàkk a jàkkaarloog yow waaye gàcce gi mooy ñu doon bëre ba faf nga am loo ma gaañ wala am foo ma daaneel wala ma tarxiis wala nit ñi ne bukki de am na buntu ca gaynde loolu laay bañ te duma la ko may. loolu laa doon wax ci ñooñu ñuy wax ay coraniste nangam ma ne leen ñooñu jàkkaarloog ñoom di débat yàq sa jot la ndax koo xam ni kii au départ nee na la li nga gëmuma ko bu ngeen di débat ci lan ngeen di débat gëmuma hadis ma ne leen wax ji daal gudd na gàtt na man moom débat bi maa ngi ko kale ci benn question ku ci tontu rek ma xam ni am nga tontu lii ngeen di jullee daal def takbiratul ihram jàng fatiha jàng ma tayassara ba'da fatiha dégg nga rukkoo téye si say oom siggi wax sami allahu liman hamida rabbana lakal hamd rukkoo daal di wax subhaan rabbiyal a'la ak ya ca aju dali toog taaya bii ngay taaya yooyu ngay def ak jublu gi penkoog yooyu dama bëgg nga wax ma fan nga ko jële ci biir alquran comme ci alquran ngay référence oo loolu qur'ani yooyu ñuy wax duñ ci tontu waaw ku mënta tontu ci loolu ngay débat ak moom mu lay këccee di la fontoo di la ñàkkal fayda ci sa moroomu doom sa moroomu jarbaat ci ay plateau ci question yoo xam ne yi leer na naññ ci diine dama ne am na loo xam ne lii waroo ko woon a nangu loolu la bokk yi wax waaye newuñu dangaa bañ ki nit laak du nit ak dégg nga jullit laak da ngeen dul ay moroom du ngeen nawle loolu ñu wax nawle moom ngeen nekkul yéen ñaar du ngeen ay nawle ci wàllu xam-xam du ngeen ci nawle moom la ko waroon mooy ñëw ci sa daara di jàng di sàkku xam-xam sa dongo yu ndaw yee sax ñoo koy tiyel ay téere kon ñu kooku nga jàkkaarloog moom dolli nga ko daraja la gënoon a jaadu xëy na mooy sax nga toog jël tomb yi nga xam ne yépp da cee damm ay yax wax ci loo xam ne li bokkul ak li sharia wax benn par benn nga jël ko yow dammat ko ba ñépp xam ne li muy wax ay bakkanam la ak i làmbatu soo ca pare nga ca loolu la ci diine sant ñi ci des nag ñooy dégg parce que nit ñi kenn mu leen a forcer gëm lii wala la ca des waaye ñi am xel bu ñu dégloo la nga wax déglu moom li mu wax lu ca waay jël affaire am la kenn yónniwuñu comme ay yonent dañ ñoo yónni yàlla daf ñoo def ñuy am as lëf néew na bari na ci xam-xam mën cee laaye biir suñuy bokk loola nag boo xasee ba wax ba pare la la ca diine teg wàccoo nga ko waaye jàkkaarloog Assane Touré muy wax ngeen di coow du la may foo wax nga moroomoo ko loolu laa ne ñi la ko wax ñépp wax nañ la dëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.